أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي الخريسي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wëllëre seen xarit moo dellusiwaat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moonu may ñu fekkee te bu ko neexan du ñu fekkee di nuyu nag mbokk jullit yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon ak foo mën a nekk ñoo ngi lay fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo bi ku mel ni borom kër gi muy deesee ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu mbooleem personnel bi nekk ci Jama TV yépp nag waaye noonu la ñuy def di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew fu xalifa nekk rek yore ndono mag ñi ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm di nuyu kilifa aada yi ku mel ni ki sunu borom subhanahu wa taala nattu muy président Bassirou Diomaye Faye moom ñi nga xam ni moom ñoom la àndal liggéey bi ay ministre am ay député am ay gouverneur am ñi mu àndal ñëpp rek ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala ba yéene bi nu am ci réew mi sunu borom may leen ñu àggale ko mbokk yi noonu la ñuy def fit di dem ba Wakaam di nuyu sunu wëlëre sunu xarit sunu nit muy Serigne Assane Jaxate ku baax ku yiw ku tabe ku dal ku woyof ku bëgg diine ndeysaan ci mbaaxam ngay gis bu xëyee taalibe yi rang ci buntu këram ndeysaan muy yëkkati ndeysaan di leen dimbali ndeysaan muy lu am solo ndeysaan boo fee Seydina Assane ñoo ngi lay encouragé bu baax ci lu baax loolu nga xam ne yaa ngi koy def ci taalibe yi yooyu nga xam ni ndeysaan loolu nga leen tàmmal ba heure boo xëyee ba heure bu nu xëyee rek ñëw taxaw ci sa buntu kër ndeysaan di la xaar pour nga génn ndeysaan masha Allah xale alalu yàlla la waaw moomin la waaw ba lu ci waay def rek sunu borom subhanahu wa taala moo lay fay mbokk yi gëj nañ fi waaye nag it jamono rek moo nu tënkan xat-xatu jamono ba ñaari émission yi passé ñëw nu sax pour def émission ñoo ngi koy jégg lu baax nag ñi nga xamal ni dañu daan xaar ñoo ngi leen di jégglu ci loolu donte ni tey sax ñoo ngi waroon a ànd ak ku mel ni imam Ndaw mu imam waagu Njaay ndeysaan mais man naa xam naa ni gàllankoor moo ko téye ba mënul ñëw tey nag sunu tem nekk ci lan naka la ñuy waajale nit ki bu demee ba génn àddina naka lañ koy waajalee lan la ci sunu borom subhanahu wa taala wax ni noonu la ko ay mbokki jullitam war a préparer ndax xam nanu ni wala jàngas nañ ci ni téere nit doomu aadama bi jëkk génn àddina muy Xaabil ak Haabil gis nga seen histoire boobu daje goog nga xam ne daje woon nan ko ba xeex ba ca am ba tax ba kenn ki rey moroom mi waaye bi mu ko reyee xamul naka la ko war a def ndeysaan waaw mais sunu boroom subhanahu wa taala yónni picc lu ñuy wax baaxoñ keroog moo jàngale nit nekkate bu faatoo dañu ko war a suul Haabil ak Qaabil ay seex lañu woon waaye gis nga lanu jote ba xeex am ba benn seex bi génn àddina moroom bi jaaxle gi mu jaaxle mooy nan la koy def
mu di ko diree ndeysaan di ko wat rek ndax xam na ni dee na waaye gis na ni dara doxatul ci moom waaye xamul nan lan koy def. ki la sunu borom subhanahu wa taala ci xikamam moom yàlla fi mu taxaw nii yàlla sunu borom subhanahu wa taala am waaye ñaari picc yi ñoo ngi tuddan baaxoñ li ñu wax xuraab ñaari picc ya di xeex ba benn picc bi rey moroom bi waaye bi mu ko rey ndeysaan mu commencé daal di jël tànk yi gas ci suuf ba mu sori mu jël moroomu piccam dugal ci biir daal di suul dem ndeysaan ci la Haabil ak Qaabil xool nag xam ni kon lu dee dañu koy suul xam ne kon picc mi bi mu ñëwee ndaw la lu yàlla yónni sunu borom subhanahu wa taala mu ñëw doon ko jàngal naka la ñuy def nit ku dee loolu ndeysaan moo doon sunu leçon tey incha allah ca waaj ga ca feebar ba ca waaj ga ca bu demee ba toll ci tàggutoo ak bu demee nag ba ruux bi wàcc nag ba nu yóbbu ko ca jàkka ja ca wàccay ya loolu mooy thème bi waaye mbokk yi xanaat bala ñuy ñëw rek 5 minutes xaw say ni ñu ñëw ci intiqaabaat bi nga xam ni ñoo ngi ko dëgmal mu ñëw ci suñ kanam mooy lu mel ni élection yii di ñëw moom politique Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu dan ko laaj ni ko ndax politique dagan na mu ni moo bi lan lay firi baat bi ba ci yàgg mu ni bindal leen ma ko ma xool ko ñu ni politique mu ni ba gi de baidullah nee na ku sori yàlla la laam gi mu ni rëbbum yàlla laxnatullahi alayhi taa un gi ndeysaan mu ni takfiir dafay weddi yàlla kon Seex Ahmad Bamba boo ko déggee képp ku jóg pour politique te la tax ngay politique mooy sa bopp rekk jugoo pour defaral nit ñi kon ni Seex Ahmad Bamba waxee politique kon yow politique baaxul ci yow ndax ba bin bindee moo bi mu ni bagi mooy baidun minallaahi mu ni ku sori yàlla lay doon lam gi mu ni laxnatullaahi mi ngi ci rëbbum yàlla taa gi mu ni mi ngi ci takfiir muy ku weddi yàlla lay nekk politicien boobu mooy ban mooy ki nga xam ne boppam rekk moo ko ñor mooy poste bi mu bëgg moo xam doon président moo xam nekk député moo xam nekk monsieur le maire moo xam lu mu doon rekk yow sa bopp rekk muy na nga ci am koom dajale ci alal am ci daraja nit ñi di la ci topp waaye jëriñoo dara nit ñi kooku mooy ki sori yàlla kooku mooy rëbbum yàlla kooku mooy ki wedd yàlla Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum Sy moom ci la noon nguur ku ci dee dem safara mais Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu moom bi nu ko laajee ci politique daf ni dagan na ñu ni ko ndax lan mu ni lislaam ci politique la nekkoon ndax sunu boroom subhanahu wa taala bi mu yónnee Seydina Muhammad
daf ko ni wool say bokk yi la gën a jege mu commencé woo soxnaam rakkam ji mu bokkal baay woo xaritu benn bakkanam loolu kat mooy campagne bi nga xam ni moom la leader bi di def di dugg porte à porte loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkk a def ba tax na ci lislaam ci politique la nekkoon moo tax Seydi Hadji Malick ni dagan na waaye ci kaw naka lay dagane nga jóg pour liggéeyal nit ñi ndax sayidul qawmi qaadimuhum la rasulullahi wax nee na sangum nit ñi mooy kiy liggéeyal nit ñi di xëy pour jariñ nit ñi Seex Ahmad Bamba nag ni mu indee politique képp kuy politique te sa bopp rekk moo la ñor yow pour nga dajale ay milliards pour nga am passeport diplomate foo bëgg a dem fa fekkee loolu kese moo la tax di politique kooku la politique xaraam ci moom ba ci diine sax il faut am ku nekk ci kanam gis nga ba ci julli ñetti nit bu nu daje woon danaa ne kenn dem ci kanam ñaar ñi topp ci ginnaawam xataa rasulullahi bi mu génnee àddina lundi la génn àddina ci suba te boobu julli na suba ba pare ñu dem ba mercredi ay minuit di ko soo ko denc te lii rek moo tax ñu yàq ko denc kan lan war a fal pour mu jiite jullit ñu di ko waxtaane ñetti fan lundi la rasulullahi génn àddina lundi mi ngi tëdd kenn dencagu ko mardi dencagun ko ba mercredi ci ba cëg dencagun ko ba mercredi après geewe ay minuit ci leen soog a denc Seydina Muhammad ci leen dem nag ba déggoo ñu ñëpp ñu ne nan jël Aboubacar Sadiq mu nekk ci sunu kanam pour wax la ni la fal nit bokk na ci diine ci jaamu yàlla la bokk waaye nag kani fal mooy kani tànn parce que jullit yi boo gisee ñu toog 3 jours di réunion ñenn ñi ci lansaar lay bokk ñenn ñi ni déedéet ci waa Màkka yi lay bokk ñu nekk ci loolu ñuy discuter ndax ki war a doon Seydina Muhammad ndax ci Màkka day doon ku dëkk Màkka wala day doon ku dëkk Medina ki war a falu nekk amirul mu'minin ñu nekk ca ndeysaan nekk ca dem ba déggoo ni nañ jël xaritu Seydina Muhammad muy Babacar ndax lan jum na kon falewuñ ko at yu bari falewuñ ko ak aw sant wu mu sant wala ñu fale ko pour fii la bokk li nu ko fale mooy jum na kon képp ku ñuy fal rekk nan seet maandu teem nan seet ragal yàllaam nan seet njubam nan seet am gu mu amal njariñ askan wi ndax yow mi jóg di sànni sa carte na nga xam ni ëllëg di nga ko layoog borom bi subhanahu wa taala ki ngay samp mooy kan bu ko defee kaay ma jiite leen bu ko yàlla rekk lalee jërul xëccoo jërul xeex ndax li am solo sa xam-xam sa melokaan sa jëfin moom ngay présenter nit ñi ba nga doy leen ñu soog laa jël teg ci kanam waaye kaay maa leen di jiite force boobu jiite neexul ak njiite lu mën a doon nag
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale ni rëbbum yàlla mi ngi ci ku jiite ay nit tanu bañ la moo xam njiit loo doon nag njiitum réew wala ku jiite jàkka wala ku jiite dëkk wala ku jiite entreprise ak loo man di jiite ci àddina jiite ca ña nga jiite ba ñu bañ la muy lan da nga leen a not rek ba tax nga jiite leen njiit loola mi ngi ci rëbbum sunu boroom subhanahu wa taala te yow mi koy xëccit responsabilité bu rëy la boo xam ni yàgg sa boroom subhanahu wa taala di ngeen ko layoo ndax am na ñoo xam ne bu ñu dem ba war a jàll kat alquran dégg nga li muy wax waqifuhum innahum mas'ulun ñii nañ taxaw parce que dafa am responsabilité yu nu yoroon moom la leen sunu boroom subhanahu wa taala di enquête ndax responsabilité yooyu remplir nan la ca waran lépp wala déet kon képp koo xam ni jiite nga rek na nga yombal ndax yonent bi ci mujj dundam ci feebar bi ko yóbbu barzaq donte ni bëriwul ñu ni 14 jours la bi mu demee ba toll ci sukkuraat di waaj li mu mujj wax ñaar la mujj ci ndénkaaneem tam ma ngi koy répété di ko répété ba làmmañ bi mënatu la wax ñaar yi ban ak ban la nee na julli juróom dee leen ko defee ca mbooloo ma dee leen ko def ca heure ba mu ànd ak laab ga te ngeen respecté ko làmmañ wa di répété julli nga xam ne ku fonkoon julli la kon yonent bi ci mujj dundam ci ay minitam yu mujj julli la doon dénkaane julleeg la mu laaj lépp bañ a tegale ay waxtu ba ca laab ga boo ko mënee ki mbooloo war ngay dem ca mbooloo ma ca jàkk di muy fa ñuy jullee ñaareelu ndénkaaneem mu ni yéen ak ñi ngeen jiitee na ngeen leen yërëm yow mi am jànq ci kër yow njiit li employé bi nga am ak employé bu mu mën a doon yaa xam directeur nga directeur de société wala lu mën a doon mu ni na ngeen am yërmande ci ñi nga xam ni jiite ngeen leen na ngeen woyof ci seen kaw nga xam ne ñaar yooyu lay Seydina Muhammad di ko répété ndeysaan di ko baamu ca làmmañam ba julli juróom yërëm leen dimbali leen jàppale leen ñiy liggéey ci seen kër yi ñiy liggéey ci seen entreprise yi di ko répété ndeysaan ba keroog ruuxam nga di yéeg kon njiit dafay yombal kon képp ku yàlla dogal nga nekk président réew na nga fexe ba faj mi na yomb na nga fexe ba dund bi na yomb na nga fexe ba courant bi yomb fexe ba jàng am fexe ba ndox yomb ku feebar bu bëggee faju njiit loolu lañ ko doyee waa njiit warul diis ci kaw ay ña nga xam ne moo nekk ci seen kaw Aboubacar Sadiq bi mu toogee xutba gi mu jëkk a def dani tànn ngeen ma nekk ci seen kanam waaye gënuma leen ëppuma leen xam-xam tànk maa ngi jubal di wax li yàlla wax ak li yonent bi wax na ngeen topp sama ginnaaw waaye heure bu ma jàddee jël sama nafs muy sama bakkan bu boobaa na ngeen ma jubbanti benn saxaaba génn jaasi ni ko bu boobaa jaasi leen di génne teqali ko sa bopp bi waaye njiit dukat jàpp di duma rekk déedéet parce que njuumte day am gis nga Aboubacar Sadiq loolu la wax
te ñaareel bi même bi nu ko jiitee ba pare moom Aboubacar Sadiq bi mu xëyee dafa war mbaamam dem marché ba ñu ne ko yaay amirul mu'minin mu ni mais ba ci lan mu ni damay liggéey de pour lu ma dundee nga xam ni moom fas yéenewul dundee alalu askan wi kon bu ko defee intixaabaat yi nuy di nekk ci suñu kanam muy élection yi kenn ku nekk nga bàyyi ko xel te xam ni ku koy xëccit na yàlla rek tax nga di ko xëcc ak dimbali jaami yàlla yi ndax kat alxalqu kullu ayaalullah mbindeef yépp njabootu yàlla lan képp koo xam ni daal la tax ngay nekk ca kanam muy yombalal jaami yàlla yi seen dund bu ne seen dund nag lépp nga ca biir ami kéet yomb am njàng yomb faj yomb dem ak dikk yomb réew mi nekk ci dëgg muy sis di àtte dëgg ku tooñ seetul ku am doole ku amul doole ku tooñ ñu ne la yaa tooñ loolu mooy réew mu dox mooy réew mu avancé loolu lañ doon indi rek ci élection yi soog a dugg si nag ci sunu temu tey mbokk yi xam nga doomu aadama bu ñëwee ganee àddina dañu koy teeru teral ko mooy dafa gane si àddina waaw waaw parce que dëkku fi ma nga jóge fa sunu boroom ñëw moo tax boo déggee ñu ni diw am na nga dégg naa diw am na gan da ngay dégg mag ñi loolu la ñuy wax ah diw de soxna si daa am gan nga gis bu bis bi dellu see say bokk ñépp daje ndeysaan daal di koy teeru commencé inscrire ko ci l'islam mooy noddal ko liqaamal ko ci nopp yi nopp gauche bi ak nopp droite bi boobaa moom inscrire nga ko ñu ne kat jullit la nga tuural ko deret ndeysaan wat ko dugal nga ko ci biir lislaam léegi nag mooy avancer war a mul reculer ndax loolu la doomu aadama bu gënee àddina ñëw ay ñaari waajuram dañ koy wutal tur wu rafet tur diine lislaam te buñ koy wutal tur ñu tuural ko deret buñ koy tudd nag nodd la ak liqaam nodd ak liqaam googu nga koy defar mooy dugal nga ko ci biir diine lislaam inscrit nga ko loola daal moo cay sunna bu dëgër la ca des nag moom mbiru àddina nit ñi dajeek togg ak ya ca des moom ay tëgg ak yooyu yëpp ay kii la daal ay mbiru kii la mais loolu daal moom moo ci àq yi nga xam ni moom waajur yi war na ko mu defal ko doom ji ndeysaan nga gis kooku muy dund ba bis ndeysaan sunu borom indi feebaram yonent bi jàngale ni sa dëkkandoo sinon sa mbokk su feebaree nanga ko seeti moo xam ci biir kër la feebar walla hôpital nee na nanga ko seeti waaye nag boo ko seetee bul fa yàgg te booy dem nanga ko yóbbaaleel ay teraanga muy soo amee dara jox ko ko pour mu yokk ci ordonnance yi muy jënd dégg nga de
nee na ngeen seeti ku feebar udul marida seeti leen ku feebar waaye mu wax naka lañ koy seetee nag bu jëkk bi nee na booy dem nanga ko yóbbaaleel dara ñaareel bi boo demee ba ci moom bul yàgg ci moom ñetteel bi bul wax ak moom naa ko feebar bii la dal dem moo rey diw wala diw de feebar bii ko dalan te fekk kooko dee na nee na boo ko seetee bay ñibbi nanga ko tàllal ay loxol ni ko ñaanal ma aji feebar ji la wax de moom nanga ko tàllal say loxo ni ko ñaanal ma nee na waaye nag na nga dalal xelam moom woy feebar yi ne ko lii du dara feebaru da ngay tane daal di koy dalal xelam daal waxtaan ak moom loolu la sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci ku feebar léegi nag mu ni nit ki dee ki feebar bu fekkente ni mënal na boppam dara bu ko mënee nay yor am njàpp ñaareel bi fi muy tëdd nay laab nay set li tax mu ni ki feebar na la ñaanal parce que kooku moo gën a jige yàlla bu laajee rek yàlla jox ko moo tax mu ne yow mi ko seeti boo ko seetee bay war a ñibbisi di tàggatoo ak moom nee na tàllal ko say loxo ni ko ñaanal ma yàlla bu ñaanee rek yàlla nangu ko mu ni waaye aji feebar ji nag nan koy solal yére yu set te mu doon yu laab comme que mënal na boppam moom it nay jàpp di def ay farataam muy ay julleem ak yooyu mu ni waaye nag bu demee ba àgg ci lu mel ni sukuraat nga xam ne mi ngi tàggatoo nee na buñ ko mënee fekkee daa nekkan ci kaw nan ko wàcc ci suuf bi ci desit boppam na jublu penku laab gi doon waxit yére yi muy sol même bu doon ku munta sol yére dañ ko sàngit lan ko sànge na doon lu laab bañ a am sobe nee na xar kanamam gi muy boppam bi nan ko wëlbati mu jàkkaarloog penku bi ndax mi ngi ci wàccaay muy sukuraat nee na yow ma fa nekk ci famille faatoo del tudd sunu boroom subhanahu wa taala boo ko mënee del wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah dee ko wax yow mi toog ci côtéem ñu ni bul ko digal moom ni ko wax ko ndax dee dafa metti dafa ànd ak tàngoor ba mën nga ko ni wax ko mettit wi jàpp ko ak yooyu ba mu gëlëm bala ni waxuma te bu ne waxuma rek mooy mën na génn ci diine lislaam nee na waaye yow mi toog jige ko del tudd baatu laa ilaha illallah bu ko defee dégg googu mu koy dégg làmmañam mën na koo tudd parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ni koo xam ne sa làmmañ baatu laa ilaha illallah moo ci mujj mu ni sunu boroom subhanahu wa taala dina la dugal àjjana moo tax bu nekkee ci wàccaay rek ngay tudd baat boobu laa ilaha illallah laa ilaha illallah sukuraat nag dafa metti léegi bu yàggee ndeysaan soo ko mënee nga jàng suratul yaasin
boo commencé balaa sóoraat baa jeex rekk ruux bi dina wàcc. ndax Seydina Muhammad moo ne kat iqra'u mawtaakum suratun yaasin, jàngal leen seen néewi suratun yaasin. ba loolu tax ñenn ñi bu nu dencee sax ñoom ba pare ci leen koy def. mu ni sukuraat bi boo ko gisee mu xaw a yàgg tuuti nga xam ni kii ci fobu la nekk, nga jàngal ko suratun yaasin ndax dina gaawal sukuraat bi. mu ni nag bu demee ba ruux bi wàcc, ndax mbokk yi moo tax ku nekk boo gisee mag ñi ñenn ñi daan ñaan yal nanu yàlla may mujj gu rafet, mooy boo demee ba toll ci waa ji dem rekk jiga say bokk, moo xam say waajur walla sa njaboot, mooy li gën. waaye am na fu mu lay fekk rekk ni ko lislaam jàngalee ndeysaan mën nañ koo bañ a doxalee noonu. ndax wax naa la ni bu tolloo ci sukuraat solal koy yére yu laab, fi mu lal fi nga ko lalal mu tëdd fi na laab, muy na set, muy boppam na jublu penku, yow mi toog jige ko ci bopp bi del sikkar laa ilaha illallah. bu amee ko man yaasin mu jàngal ko foofa suratun yaasin pour wàccaay ba gaaw, ndax sukuraat dafa metti. sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax inna lil mawti la zakaraat, inna lil mawti la zakaraat. mu ni nakate deekat am na dafa metti, dafa wex. mu ni nag bu demee ba ruux bi wàcc teqali ko jëmm ji, nee na nga jël ndox laal ci sa loxo wàcceel ko, sëlëmal ko kanam gi, muy wàcceel ko ba kanam gi ndeysaan bët yi gëmm. ndax jamono yi muy faatu malakatul mawti mi ñëw di ko jël si, jàkkaarloog gi mu jàkkaarloo ak moom, c'est la première fois mu gis ko ak malakatul mawti ak na mu mel, gis googu mu ko gis nam ko doon xoolee nga xam ne amatul fenn soxla fu dul jëmm ji mu jàkkaarlool muy malaaka mi, moo tax bu faatoo rek bëti dafay ubbeeku. ndax gis nga nit buy waaj amatul affaire ak waa àddina, léegi waa barzaq la amal affaire, mooy tax booy wax du la wuyu. sinon yow mi gën a bëgg sax soo ko jigee da ngay gis day wëlbati ko sensé. pourquoi? parce que léegi waa barzaq la amal affaire. léegi nag bi mu jàkkaarloog malakatul mawti gis ko xaqiqan, mu ñëw ni ko sa contrat ak sa boroom jeex na, minute yi lay xaar rek pour mu mat. xool googu mu koy xool ndax lan, mi ngi koy soog a gis bi mu juddoo ci yaayam ak baayam ba léegi mi ngi jàkkaarloog jëmm joo xam ni tey lay soog a gis jëmm ju mel nit. looloo waral bët yi di ubbeeku. moo tax ñu ne bu ruux bi wàccee rek na nga jël ndox laal ci sa loxo ndeyjoor ndeysaan, sa loxo droite, daal di koy wàccel nit, bëti daal di xeefi daal di tëdd ndeysaan. mu ni waaw na nga tolloole cër ya, booleel ñaari tànk yi, ñaari baaraamu dëy ya, xëcc ko ban tolloo nga takk ko. nee na loxo droite am bii na nga ko tàllal ba mu tàlli, nga dóor ko ci pooju droite bi, takk ko moom it. loxo góosam bi moom it nga jël ko tàllal ko ba mu tàlli, baaraam yi yépp nga takk ko moom it.
ñu ni ak lan mu ni na nga jël benn musóor boole fii ci sikkin bi ak bopp bi takk ko loolu mooy doggali lan la ci jublu lu tax mu la boole ñaari tànk yi takk ko parce que dafay bañ parce que doxatul dara marsatul ruux bi génn na deret bi doxatul ndox doxatul léegi nag comme que xamuñu kañ lañu koy denc te bëggunu cëri am benn bu ci banque wala mu am déformé wu moo tax mu la na nga ko tàllal ba mu jub nga boole ko takk ndax nit ki nu mu deewee rek noonu lay continuer moo tax boo boole ñaari baaraam yi dëy yi xëcc ko ba tànk yi tolloo nga takk ko bu ko fee loolu day daal di jub xocc tànki loxo ndijoor bet noonu baaraam yi moom nga tàllal ko ba mu jub nit nga boole ko takk ko ci pooj bi loxo gauche bi kazalika ngir lan bëggul benn cër déformé wu parce que danaa kadd du dara doxatul léegi pourquoi mu la wutal morso takk fii bëggul gémmiñ gi écarté wu gémmiñ gi bëggul mu ubbeeku mu comme que daa bëgg mu fermé wu nag mu la na nga jël benn musóor jaarale ko fii ci sikkin bi mu jaar ni ci ker nopp gi ba ci digg bopp bi nga takk ko ba mu dëgër ne ko fiit ba mu dëgër ngaa di bàyyi noonu léegi nag ndeysaan nga daal di koy jël nag yóbbu ko ca jàkka ja moo xam guddi la moo xam suba la boo ko tiimee rek nga xam ni nit du dara te koo ni doo dara mu commencé funki nga xam ne léegi dañ koy defal lépp ndeysaan léegi nag la cay des kat mooy lan daat koy wàcc pour sangu ko waaye ñu koy sangit bu nu ñëwee ak seen ñetti ndox yanu yor den yor ndoxum déem ndoxum gowe yor ndox mu raxul dara muy seen ñetti paan yooyu bu nu ñëwee ñoom ñuy sang moo xam ñett lan li ñuy jëkk a def mooy ndeysaan daal di tekki takk yooyu ñu takkan néew bi dem ci baaraam yi tànk yi tekki takk ya dikk ci loxo yi tekki ko takk bi ñu takkan ci bopp bi ñu tekki ko léegi bala ñuy sang nag waaye nag kenn du ko sange noonu rek comme yaramu kese déedéet dañu koy suturaal das koy bàyyi ak tubéy bu ndaw bi mu dese woon sinon ñu wodde ko benn sarbet bu ndaw nga xam ni diine dafa bëgg sutura diine dafa bëgg lu rafet diine dafa bëgg lu baax nee na bu fekkente ni bàyyi nañ ko tubéy bu ndaw boobu mu desee léegi bu ñëwee biir bi bala ñuy commencé sang biir bi dañ koy bës di ko bës pour lan lépp lu des ci biir bi rek mën a génn parce que bëgguñu sang ba pare am lu génn ci moom ñuy jàpp biir bi commencé ci dënd bi nii ba ci biir bi di ko bës ndeysaan di ko bës ndànk par ndànk buñ bësee ba ca kanam ñu dal bàyyiwaat ba lépp lu nekk ci biir bi rek muy aération mooy lu mu doon rek dem ba lu war a génn li war a génn nag bu génnee ba pare nga xam ne sang koo ci des ndox mu nekk dafa am lu ko waral bu dee ndox mi ànd ak gowee pour mu am xet bu neex ndax nit ki comme que dafa génn àddina daraam doxatul loolu moo tax ñu koy sange goowee gi ndoxum déem mi am na ñaar am na ñu ni
ba sang googu ñu koy sang ben daan def déem ñu ne booba saabu amul eau de javel amul madaar amul omo amul loolu pour dindi tilim ji la am na ñoo xam ne loolu leen wax pour micro ñu ne déedéet déem ci boppam dafay seral yaram wi ndax dégg tàngaay wi mu am moo tax bu dee fu mel ni fii li ci ëpp ñoom saabu la di jël parce que li nu jël mooy nee naan sa kat déem mi moo remplacer saabu bi ndox mi nga xam ne raxul dara nag nga xam ne ci lañ koy sang set te sang set bi kat mooy comme yow booy sangu set sa kër rek ndax képp ku dee ku dul ab yonent rek sobe nga léegi sobe soosu mu nekk nag moo tax ñu koy sang set kon loolu mooy ñetti ndox yi ni sangi nit ndoxum déem mooy xobi déem yi la ñuy jël dëbb ko ba pare jël ko dugal ko ci ndox mi xëbal ko ba mu xëpp bu nu ko sangee ba pare nag ñu fendal ko bu dee góor ñaari façon mbalaan yi moo am mën na am ñetti mbalaan moo yi ci gën a tuuti sinon juróomi mbalaan bu dee jigéen juróomi mbalaan sinon juróom-ñaari mbalaan waaye ala kulli xaalin mbalaan yi nu koy sànge dafay tóol mbalaan yi nu koy sànge mbokk yi dafay tóol boo defee ndeysaan mbokk yi xam naa ne des na sax ñu jàngale naka la ñuy sànge ak sàng ba yéen ak yan la ak bun sàngee ba pare ba ci jullee ga ba ci jébbal ga borom ba mais incha allahu leçon bi jeexul mais liñ aman ci heure moo jeex bu nu yàlla sunu borom subhanahu wa taala may ñu dund fekkee ba beneen ajjuma incha allahu ñu dikk continuer ak yéen naka lañ koy sàngee naka lañ koy jullee naka lañ koy jébbale boroomam ak buñ koy yóbbul nan la war a demee incha allahu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat lu jub ci sunu boroom la lu dul noonu mati doomu aadama la di nuyuwaat xalifa généraux yi ak njiit kilifa aada yi di nuyuwaat moom it borom kër gi di nuyu mbooleem jullit yi jàkkaarloo woon ak ñun di jéggulu nag lépp loo xam ne rek jum nañ ko wala lépp loo xam ne rek waxi nañ ko noo xam ne wóote nag ni nga ko xamee woon ñu xam ne doomu aadama ci boppam la yàlla bindee matadi nit nag ni mu matadee moo tax bu soloo matadi ga feeñ ca solin ga waaye bu waxee matadi ga feeñ ca waxin wa waaye même nit ci matadeem it bu jëfee matadi ga feeñ yàlla sunu boroom subhanahu wa taala moom rekk moo mat noonu la ñuy def ndeysaan di dem ba wakaam di nuyu sunu jigéenu bopp muy madame Ndiaye di yaay ci Coro yaay ci soxna Daba ndeysaan dëkk fële ca wakaam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu nag képp koo xam ne rek ñu ngi jàkkaarloo ak yow incha allahu ñu ngi leen di jox dig daje ajjuma bii di ñëw incha allahu ñu àggale son leçon naka la ñuy sànge nit ku dee naka lañ koy jullee ñaata kàbbar la ak bu dee julli góor wala jigéen wala xale fan la ñuy taxaw ak lan la ñuy wax ak buñ jullee ba pare war koo yóbbu ga naka lay demee ak buñ ko dencee ba pare sax ndeysaan war a jàmmaarloo ko dikk dellusiwaat ci kër gi la fay am moom it nan lay demee mbokk yi ñoo ngi yem foofu in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah